mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan mbégte lool di kaat yéen ci xibaaru météo yi jamonoy tabaski bi ñu nekk nii am nañu ay taw démb ay taw yoo xam ne ci région de Kédougou ak région de Kolda ak tuuti ci région de Sédhiou la ñu am ay taw yu xaw a yem loolu nag bu ñu xoolee tey ji ci suba dem ci ëllëg li ñuy xaar mooy ay situation boo xam mën nañu am ay taw ci digg réew mi loolu nag ànd nag tàngoor boo bëccëg boo xam wàññeeku na bu baax ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant lu ñuy am ay niir yoo xam ne am nañ ko ci digg réew mi ay niir yu takku nañ ko am yoo xam ne day jógee ci penku réew mi daal di wàlli ba ci côté sowu réew mi côté bët gànnaar nag asamaan su leer la ñuy am tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool lu ñuy xaar tey ji ci wàllu taw yi ay taw nañ ko xaar ci digg réew mi nañ ko xaar ci penku réew mi ak tuuti ci côté Diourbel bi Kaffrine jàpp tuuti ci côté Ziguinchor Sédhiou Kolda Tambacounda Kédougou foofu nañ fay xaar ay taw tey ji ci guddi gi ak asamaan su niis yoo xam ne mën nañu am ay taw yoo xam ne diggante Mbour ak Thiès ak fële ca Ziguinchor ak ci Ndakaaru ay asamaan su niis lañ fay am bët gànnaar bi asamaan si na niis lool nañu am ay niir côté tàngooru guddi gi fa muy xaw a yemee diggante Thiès Louga ba côté Ndar ak côté Casamance tam tàngooru guddi gi du fa tar bu baax mais nag bu ñu demee ba ci côté digg réew mi foofu tàngoor ñaar fukki degré juróom la ñuy am ak ñaar fukki degré juróom benn raw gàddu nañ ko am Podor foofu na tàng lool ci guddi gi na am ñaar fukki degré juróom ñett penku bi na am ñaar fukki degré juróom ak ñaar fukki degré juróom benn ak asamaan soo xam ne niis lool ak ay taw yoo xam ci digg réew mi lañ koy am ñu xool nag ëllëg ci àllarba gi lu ñuy xaar àllarba gi nañ am ay taw ci digg réew mi taw yooyu mën a commencé nag di wàll ba ci côté géej gi maanaam laal diggante Diourbel Kaffrine jaar Tambacounda Kédougou jaar tuuti côté Sédhiou mën a wàll ba côté Mbour mën a am laal tuuti côté Ndakaaru parce que asamaan su niis nañ ko am côté diggante Ndakaaru ak Thiès Dakar sax mooy gën a feex ci bëccëg gi parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu demee ba ci côté Ndar na am ñaar fanweer degré benn fanweer degré ñaar ñu am ko Ziguinchor fanweer degré ñett ñu am ko fële ca Sédhiou fanweer degré ñeent ñu am ko Kolda ak ay taw yoo xam ne lañ ko fa am bu ñu demee ba ci côté Tambacounda nga asamaan su niis lañuy am ak fanweer degré juróom ci bëccëg gi fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Matam ak fële ca Bakel fanweer degré juróom benn bu ñu demee ba Podor foofu mooy gën a am tàngaay fes lañuy am Podor na am ñeent fukki degré moom ak Linguère ak asamaan su niis lañuy am donc mbokk yi bu ñu ko tënkee nañ xaar ay taw tey ji ci guddi jëm ci ëllëg taw yoo xam ne nag nekk nouvelle bu baax ci sama mbokki baykat yi nga xam ne ñu ngi xaar ceebo boobu pour mën a jiwi tey taw yooyu nañ ko am ci digg réew mi maanaam diggante Sédhiou Kolda ba côté bët Saalum bi jàpp tuuti ci côté Ndukumaan bi mën a wàllu ba côté Bawol bi ak jàpp tuuti ci côté sowu réew mi ci ëllëg ci bëccëgu talaata gi àllarba gi dimanche loolu nag ànd nag tàngoor wax wàññeeku na bu baax donc mbokk yi loolu la ñu loon tey di leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam